dal leen ak jàmm ci li yéenekaay xëy ñu fa sénayo faram-fàcce ko ubbil ma yéenekaay bi Source A la ñu koy dooree mu xëy taf nataali dëfkati ñaawteef na leen droit jàppee moom yéenekaay bi di Source A mu ngi koy lëñ bët xool ko ca page 6 ba ca 7 lépp mu nga ca biir ñu koy yaatal muy ñoo xamante ni fii ci Ndakaaru lañ jàpp ci ñoom mu toll ci 500 kilogrammes onze bi lay la seetaan di saafur indien maanaam li nga xamante ni nii mooy drogue waaye daw samba da nga may seetal lii douane ci seen bopp ñoom ñoo leen def nuus ci seen bopp waaw kon kay fi mu nekk ñu ngi ci loxo yoon ba noppi nag la ñu fekk ci ñoom ci ay nganaay maaratañ taali yéenekaay bi naa ma lii nag mu ngi xaw ci guddi golo 3 jàpp le 4 ñoom foo fekkee la ñu jàppee ca Ndakaaru dal Jóob waaw wante nag man la ma jaaxal mooy mbir ma kat moo bari lu toll ci 500 kilogrammes ca Caaroy lañ leen jàppee de waay ndaw samba yéenekaay bi naa ma xanaa kay loolu mooy tës waa baax na fan tasiru yéenekaay bi ubbi waat beneen xëti liiral ma yéenekaay bi mu nekk conseil des ministres koo xamante ne amal nañ ko dem compte rendu ga maanaam lañ ca jëlee fa yéenekaay nag ubbi mooy lu toll ci 25 maanaam ñaar fukk ak juróom ci ay nommé yu bees maanaam ay nomination yu bees moom jiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay dem waaw wax na de jëmale ci li nga xamante ne nii mooy développement réew bi ak dund gi nga xamante ne fi mu nekk nii day cher tey suba mu wàññeeku mu ne daal fi mu nekk nii kon nañu liggéey te fas yéene nag xam ne Sénégal gii waa jub-jubal jubanti gii dafa war a commencé door bu yàgg sax la door xanaa kay moom day fàttaliwaat ba noppi nag di sañaat askan gi rawatina ministre yi nga xamante ne ñii ñoom ñoo fëtee ci wàllum gouvernement gi ak DG yi ba ci képp koo xamante ni yow poste ba nga gérer yow dañ la kaa jox waaw nga xam ne yow waaw askanu Sénégal nga fi nekkal kon nag lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci wàllum budget ak ne la ca aju mu mel ni warum développement yow dañ caa war a xar sa tànku tubéy waaw moom premier ministre nag mel ni moom da koy felu ci wax ja moom nag la mu daal di wax mooy may leen ñu aslëf rek aslëf ci kanam laa lay tegal dina neex dina ci kur muut dina yëngu waaw baax na en tout cas daal moom Ousmane Sonko mu ngi centralisé fi mu nekk ni kenn laa lay tegal waa li remalese ko leese ko yéene kaay naa ma Ousmane Sonko ji pam waaw mu ngi centraliser toutes les dépenses d'investissement waaw maa la ko tegal de way ndaw sama da nga seet lii kon kay fi mu nekk ni nañu patienté ka doon patienté kay bañ mujjee ko viré moom lay kadaay di xëye ubbil ma sunaar bi les économes DG bu impôts et domaines moom daal daal nay viré ki nga xam ne mooy Jean Koné way ndaw samba mbir ma kay daal nay gaaw di lii kay moo tàggatembe bañ ko nomee di yàggul di bu commencé viré dàq laa la wax ne caxaj way ndaw samba lu tax ci ne kaay bi di les éco pas 6 ba ca 3 4 ca kon yéeni kaay daal di ko fay wax xëy waat leen mu nekk dossier ki la nga xamante ne mooy homme d'affaires bi di Dora Gueye ubbil yéeni kaay bi les économes ay avocat am ci boppam fi mu nekk nii ñoom la ñuy sàkku mooy ñu annulé li nga xamante nooy révocation du contrôle judiciaire way daw samba ñoom daal loolu la ñuy sàkku maanaam ñi nga xamante ni ñooy layal ki la di Dora Gueye mbir ya dina tàggatembe di waaw bu ñu yemoon foofu sax mu neex dañ caa teg nag ba noppi di critique li nga xam ne moom la troisième cabinet daal di teg way naw samba fi mu nekk nii daal la lay teg nii mbir ya ba jaxoona en tout cas dina métti ana fu mu ne di mucc ak i gëtam tëni ci ñëw ci yeneen jotaayu xibaar fa ba jaxoo kay mooy ca RTS Pape Alioune Sarr moom daal dinay quitté de ba noppi nag ku tegu waa ca keneen muy Tayib Socé ak imam Pouy kon kay fi mu nekk nii foofu ca RTS ñu ngay commencé ñàkk seeni élément way ndaw samba da nga may en tout cas nga yëg nga ñàkkaay ak benn Sénégalais gu nekk foofu ca États-Unis ñu ngi koy wér de dañ koy wér ba noppi nag di ko tuumaal faatug américain ci guddig le 2 janvier way ndaw samba da ngay seet lii yéene kaa bi di les économes fi mu nekk nii que ñu ngi koy wér gu métti foofu ca États-Unis way ndaw samba fan lay daw jaar kenn xamul en tout cas daal fi mu nekk nii yéene kaa bi nee na taal ñu ngi koy wér hey foofu ca États-Unis waa baax na ana fu mu jëm ki ñuy laajte ana fu mu jëm kay moom la yéene kaa bi de tir bi daal di xëy ubbil ma yéene kaa bi la tribune naama où va le Sénégal maanaam fan la ñu jëm jamono goo xamante ni laa lay tegal nii maanaam économique gi dafa daal di suuxee chômage gi laa lay tegal nii yokku ba jéggi dayoo xaara dañ taal ñu ne déedawaay jakarta maan yi nag féetee fii ak seenu bum bum pam pam rapapi pipim pam pam ba noppi nag tëg ci di grève dem daal ca diwaanu Ziguinchor ak feneen fu ca mel ni Louga jakarta maan yi daal ñoom fesal nañ seen bopp ba noppi nag dina xaar lu li nga xamante ne nii nguur gi def na ko ñu ne déedawaay la tribune naama xoolatal ci beneen côté bi nga fekk fay taximan yoo xamante ne nii ay sagar yu xonq lañ teg seen bopp yi de ay baraza rouge ba noppi nag di joytu ñañuy juutu ju ñenn ñu dul nguur gi fi mu nekk nii kay ñëppay laajte walu semence bi dafa metti lool rawatina ñi seen atu tollu ci 15 ans dem ba ci 24 ans ci beneen côté bi jakartamaan yi naan leen lii kat ñu leen tegal ci ay daan mënuñu koo uuti ba noppi nag taximan yi féetee fële ci beneen boor lii kay mooy li nga xamante ne nii moo lam fëtal Sénégal ndax moom la tribune ci boppam daal di yëkkati ab laaj teggoo mu ne où va le Sénégal maanaam fan la ñu jëm ñun sénégalais yi Ousmane Sonko mel ni ku leen dencaloon ab tontu am leen tontu nag moo di gars yi nañ patienté fii ak ay fan yu néew wala at yu néew Sénégal dina changé
gëm naa ko incha allah nañ fa sente gars yi hey way ndaw Samba ma ne la turbine ci boppam mel ni nag te attaqué nguur gi la turbine xëy waat feneen mu ne lii est-ce que du ësëg dëgg ci nguur gi parce que fi mu nekk ni waaw migration bi gën a dansé te ñu waxoon ne ñoom suñ yéegee ci seen wàllu bopp dinañ ko wàññi migration bi kay dafa gën a yokku semence bi moo ko waral waaw du samay wax yéene kaay bi de turbine kay moo ko daal di bin ma liir ko de waaw mu ne lii kay une politique de continuité dans les cinq maanaam Macky Sall ci boppam moom lañ photocopier tegal ñu fe déedéet du ma ko nangu ci 9 mois mënuñ fa defar réew moo xamante ne ñii dañ ko yàq ci 10 ans ak lu teg waay ndaw Samba nga ne ma lan yéene kaay naa ma kay fi mu nekk nii pétrole bi kay la ñu tegoon ca Sangomar dinañ ko am nañ lu ko ëpp xanaa kay lii suñ ko defaree Sénégal dina développé waaw ubbi Sénégal bi yor naa ma mu ngi fi kay waaw wante la ca gën a yées kay mooy ñi nga xamante ne nii ñoom la Macky Sall daal di tegat ñoom ñooy gérer mbir ma waaw ndaw Samba nga ne ma waaw ca dëgg-dëgg maanaam wàllum énergie lu ci am ci wàllum pétrole wala gaz wala zircon ñoom waa Macky Sall kay fi mu nekk ñoo ko gérer de du samay wax Papa Toby Gaye limal mu nekk DG bu Senelec neel waaw benn Thierno Ly DG bu Petrosen waay ndaw Samba neel ñaar ñetteel ba kay laa lay tegal mën nga kaa am de waaw ñetteel ba Cheikh Niane nekk ab secrétaire foofu ca ministère de l'énergie ak kan ku mel ni Maïssa ak ñeneen ñoo xamante ne nii waaw soo xoolee ca dëgg daal Macky Sall moo leen formé kon kay li yor wax kay mën nañ kaa jàpp téyegul ko ba ñuy gis leneen waaw ubbi yéene kaay bi Libération mu xëy waa taf nataalu ko jakartamaan yi ginnaaw dëmb kay ñoom foofee ca Kaolack ba ca Louga jàpp gi coor dañ doon manifester noppi nag baare yoon bi ba noppi teg cay pëno taal ko ca ñoonee la ñu jaar ca sigi coor yu daal di jàpp ñeent ca ñoom maanaam kaat fi mu nekk ni kay ñu nga ca loxoy yoon la ñuy naqarlu ba noppi di ko mérite lu mooy ay daan yoo xamante ne nguurug Sénégal teg na ko ci seeni ndodd ñu fas yéene kaa amal diirug ñetti weer ku ko tegul nag ci li nga xamante ne nii mooy yoon ci boppam moo ñëw mu jaar sa kaw jàll tollëpp loo xamante ne may na ko dina ko jël kon gars yi mu ngi noonu jakartamaan yi daal fépp nañu jàngeen jëf foofu lañ koy burale yéene kaay bi Libération ñëw ci dossier kooku di Bocar Samba Dièye nekk homme d'affaires kon nag fi mu nekk nii mbir ya mu nga ca loxo yoon ay plainte yu te daal di juddu lépp mu ngi ci biir Libération jàngeen jëf foofu lañ koy burale di leen fàttali tey moom moomee di Real Madrid wàllu sport dina suyee li nga xam ne mooy demi-finale Super Coupe d'Espagne digganteem ak Mallorca lay doon bu 19h jotee ku gagné rek da ngay dem final yow ak kooke di Barça jàngeen jëf gars yi di leen jox dig daje ci yeneen jotaay ci yeneen information di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen bës ko notification bi day doole seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen di bokk ci ña koy njëkk a jot jàngeen jëf ñu yendoo jàmm